Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baigne et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. Salaamaaleykum. Le vieux. waaw na nga def waay. ça va bien. maa ngi jégalu de. mu ni. man ni maa ngi jégalu de. yow yaay kan. waaw dafa urgent rek. lan la lu sax problème. non dama bëgg plainte bu urgent très rapidement nag bu gaaw bon. vu que ni dem naa ci bi fële étude ba mais gisuma la. La prochaine fois dinaa bind fii benn décret ci porte bi avant de rentrer personne ne me doit enfoncer pour écrire une plainte dans la maison. Je n'écris pas une plainte dans la maison. Je suis au cabinet. Il faut aller chez mon cabinet là-bas en face police. Tu connaissais pas? Oui, je connais. J'ai passé là-bas. La police est là, mon cabinet est là. Aujourd'hui c'est dimanche. Monsieur Ndiaye, j'ai passé par là-bas. J'ai trouvé les portes fermées. Ok. mais loolu moo tax ma ñëw fii wax la ni dama am plainte bu urgent léegi liggéey bi mon cabinet ba ak kër gi ñoo yem li nga liggéey yaa ko maîtriser yaa ko xam boo liggéeyul fee te ne ci koñ bi nekk ak waa askan wi. mais da ngay accepter certaines choses du question yabel du question dara lu mu bëgg nga jàppale nga jóg ma wax la sans problème nga bindal ma plainte bi. Parce que c'est urgent. Asseyez-vous. Voilà, merci beaucoup. Asseyez-vous. Merci. Farole. Asseyez-vous. Merci beaucoup. Excusez-moi. Ah, ba fin. Ça va? Sant yàlla bu baax. Tu fais les bancs, toi? Non, j'ai pas fait les bancs. C'est que le début, tu parles français, justement. Non, mais wax français ne veut pas dire que boo ko jàngee rek nga ko war a wax. soo jàngul it war nga mën a wax français. à moins que nga am esprit d'ouverture boo xam ne dina la permettre. ngay jàng ça te va. Voilà. Ça te va. Mais j'ai pas fait les bancs. Parce que ton dialogue là, après j'ai un peu peur. oui jànguma. jàng naa mais su ma jàng soriwul noonu à ce point. jusque dama am esprit d'ouverture rek. dama gis sa dialogue. puis damay lire lu bari. Ok. damay def lecture lu bari loolu moo tax quoi. loolu moo tax quoi. Quelle est ton opinion? Bon voilà. man. dama yor sama kër. Ça fait plus de 25 ans. musuma am problème. non jamais musuma am problème ah. J'ai même les larmes aux yeux. Pourquoi? Parce que boo ma defee lu ma metti mënu ma ko faj. Je préfère pleurer. Pitié. waaw voilà. Hier j'ai reçu des voleurs. Oui. ay ngande sàcc ñoo ñëw sama kër démb. bon bi ñu ñëwee. à ma grande surprise. man dégg naa mbiri lu yàgg.
mais bruit yi dama koy jàppee ni rek bon am cité yi des fois oto yi dugg ak génn yooyu day bari quoi bruit yooyu laa doon dégg bruit sonore yooyu Effectivement. ndekete booba ñu ngi def assaut ci biir kër gi donc voilà bi ñu demee ba gañe ñu ba dugg ci kër gi ba gañe ñu daj yi bon voilà sama armoire soxna parce que dama am benn chambre ci kaw chambre boobu sama soxna yi ku ay rek dafay yéeg day yéeg ci kaw. waaw bi ñu sama soxna si ki aaye woon dañ dugg néegam te valiser bunt bi jël ay oram ak ay valeur de presque 10 millions ah 10 millions fekk juste moom dafa am lu mu doon jël ci suuf yam ci affaire bi yuuxu bi ma alerté ma ñëw ma wàcc gars yi dóor ma arrêt sotoo ma bon vraiment bon massacre massacré ma quoi takk la takk devant mes enfants sama njaboot alors def li leen neex jël sama li ma ci gën a metti sama doom bu jigéen lañu yóbbu ak sama ak sa soxna sama bon non sama bon ak sa bon jël sama oto yóbbu ko dem nañ nii ba fii may waxee ak yow xaw ma fu ñu nekk bon voilà man nag mën naa régler sama bopp samay problème juste que dama lay yëgal mais bu gaawul man dama koy régler à ma manière loolu moo tax ma ñëw bon en tant qu'ancienneté en tant que quelqu'un boo xam ni les gens te connaissent bien bon vraiment qui s'exprime bien en français moo tax ma ñëw pour ajouter plainte bi mën a jot ci samay bagages jot ci sama njaboot c'est le aujourd'hui même la nuit hier nuit tombé loolu la quoi waaw loo mën a def daal pour bind plainte bi mu gaaw d'accord dinaa régler sa problème j'ai pitié de toi amul benn problème dinaa ko régler ba mu ni kuréel ne kàcc voilà mon symbole amusons-nous d'abord du lion mon devoir je le ferai tantôt je le ferai ce soir il bat et dort mais pour faire sa tâche il va dire demain réveiller le soleil la réveillon on appelle elle se fâche à 7 heures encore il va dire je lève tôt le matin pour faire mon boulot merci mademoiselle monsieur mettez-vous à l'aise je suis un travailleur digne et courageux dinaa def sama liggéey comme il faut j'aime mon pays Sénégal je respecte mon pays comment tu t'appelles yow noo tudd man Ousmane Kane laa tudd. Ousmane Kane laa tudd. mais jëlal rouge bi kii bu bindu. c'est pas grave waaw Ousmane Kane. Kane foo dëkk man kër Maam El Hadj laa dëkk. kër Maam El Hadj. kër maam El Hadji ñaata nga am Ousmane man j'ai 42 ans. 42 ans monsieur le procureur de la République du Sénégal et l'ensemble du territoire national. Attends kii monsieur Ndiaye yow li ngay bind nii li ngay wax moom ngay bind nii. bul ma ko xoolee man sama écriture moo garaaw. écriture bi ak wax ji bokkul de. ah d'accord loolu ngay xam. écriture ak wax ji c'est pas la même chose. d'accord. écriture bi ak wax ji bokkul
Dis donc. Il y a des cambriateurs qui chutent dans une mur de monsieur Ousmane Kane et volent les trucs et les tracts, se foncer dans la lie de Ousmane et faire sur le champ et taper fort et prendre son fils. Allez-vous déverger? Non mais non j'ai pas dit déverger. yow li nga bind dara yow. bindu ma dara. yow li nga wax bind nga dara yow lii. yow sama écriture baaxul. mais yow tu fermes ta bouche. Ta bouche. waaw ta gueule laa wax. Mohamed. mais toi-même. yow monsieur Ndiaye. Non, Tu m'insultes dans ma maison. je t'insulte. Pourquoi tu insultes les gens? Pourquoi yow nga toog fii xamoo dara ñu nga def. mais moo bi amu ci di encaisser nit ñi di lekk seen xaalis te xamoo dara. yow tu sais même pas écrire ton nom. mais yow nga toog fii tu oses ma. est-ce que tu as fait l'exprès pour venir chez moi pour me faire blabla hein? blabla amu ci. yii boo jëlul sa table ji fii. dem naa la duma. man maa la ko mais woy dinaa. C'est moi. te yow sax ñi may porter plainte yow xam nga lu may def gonfler affaire bi ba boole parce que yow li nga def nii moo gën a garaaw yow li nga def nii moo gën a garaaw yow xamoo dara di dresser ay plainte di nax nit ñi. yow est-ce que am nga problème yow? est-ce que am nga déglu ma bu fi wax yow xaar ma fii ma ñëw yow tu vas voir. xaar ma ñëw. Ici c'est chez moi. fii sama kër la. kanam. waaye yow kii indi lu ma seetaan yow. fii sama kër la c'est chez moi-même. c'est moi monsieur Ndiaye c'est moi qui écris les plaintes et les demandes etc. qu'est-ce que c'est ma ñoŋ la. moo bien oui. waaye yow. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baigne et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire